xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Ndeye Khady Ndiaye di borom salon Sweet Beauté ginnaaw ba mu daan amal akub live waa APR dañoo dog-doge woon ci benn parti bi mu daan wax que ne bis bu oowee président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dana ko daal di jot kooku financé ko ndax moom mooy borom Sénégal. ginnaaw ba waa APR dog-dogee parti boobee dañ koo daal di jël daal di koy fësal ci réseaux sociaux yi daal di wax que ne waa parti bii di Pastef tàmbale nañ di financé Ndeye Khady Ndiaye ginnaaw ba mu leen defalee sale boulot ci coowal Adji Sarr Ousmane Sonko bi. li ni mel nag moom moo sabab kookee di Ndeye Khady Ndiaye génnaat daal di tontu ñooñee si li ni mel kii di Ndeye Khady Ndiaye ne lu sababoon mu daal di yëkkati kàddu yooyu ñu daal di dog-dogee moom mooy que ne ginnaaw ba muy amal live boobee daa am waa APR yu doon amal ay commentaire di doon wax que ne commencé nañ di la daal di financer nee nag ñooñee la doon tontu ci live am bi te ne képp ku suivroon live bi ci commencement bi ba fin bi di nga daal di comprendre li ni mel ne ñooñee la doon ñaawal ne li ni mel moom moo sababoon mu daal di wax que ne bis bu ooyee président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dina ko daal di jot. nee nag lu leer ba am moom mooy que ne depuis bañ falee président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko ñooñee mosuñoo jël seen portable daal di koy oo daal di koy sax jaajëfal. nee sax relation bi nga xam ne jaaroon na ci diggante moom ak responsable politique bu parti bii di Pastef ginnaaw bañ nekkee ci opposition bi ak bañ yoree pouvoir bi ne dafa daal di changer définitivement ndax ne am na benn magam bi nga xam ne moom la waa parti au pouvoir di daan oo ginnaaw bañ nekkee woon ci opposition bi di ko doon wax que ne Ndeye Khady Ndiaye moom mooy seen unique espoir ci coowal Adji Sarr Ousmane Sonko bi. waaye nag ne ginnaaw bañ faloo ba tey frère am boobee kenn oowatu ko ci waa parti bii di Pastef waaye ne li ni mel nag du tee buñ ko oowaatoon suba ci coowal Adji Sarr Ousmane Sonko bi dëgg bi nga xam ne moom la doon jibal boobu lay continuer di jibalaat ndax ne ba muy dugg ci coow loolee dëgg rek moo ko ñoroon te dëgg rek moom moo ko ciy bàyyi. ginnaaw li ni mel tamit kii di Ndeye Khady Ndiaye ne musoon naa dem ci Aïda Mbodj mi nga xam ne moom moo yore DER ngir mu daal di koy financer mu daal di continuer ay projet am waaye ne ginnaaw ba mu demee foofee Aïda Mbodj dafa yónni secrétaire am bi ngir secrétaire am bi daal di koy wax clairement que ne mënu koo daal di recevoir donc ne musta jot benn dërëm bu bàyyeekoo ci waa parti bi di Pastef ginnaaw bañ falee ñooñee ba tey ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.